asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna man maam Cheikh Niang di frère Wally Ballago Seck di rakam di xaritam maa koy defar sargal ndax ku def lu rëy kat am lu rëy te mag ñi dañuy wax ku la dóor nga taxoon ni yàcc fay woo bu yàggee day doon yëmbal ba daf maa dóor yu rëy ma war a ànd ak samay xarit samay doomu ndey waa Pikine waa groupe Dox Jàmm ñuy sargal Wally Ballago Seck ak waa Ramadane fële sa Cabana Club ñu jox tropique en face Grand Yoff maa ngi si woo am di jàmm yëpp koo xam ne téye mu Wally téye neex na la da ngay xaritu maam Cheikh maa la fay woo si bis ba ñu sargalee ko njukkalee ko di si woo àdduna bépp képp kuy soppee Ndongo Lo waaye ma kenn maa lay woo si bis ba ndax ku la defal lu baax dogaloo ko wax boo ko waxul buy ñim say noonu la si boole. dem nan fi maag moom Maria si nooy lu ne nga dégg teewul nga jàpp te bàyyee Wally yaay bàyyi moomee ndee laay dinaa la fas yéene sargal yaa groupe Waramdan di jox ñëpp daje ba le 26 wasalaam gaay